AVS TV seen YouTube bi lay jox ay xibaar yu wér te wóor abonneel gaaw te activé cloche de notification bi AVS TV à vos services. Sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides moo daal di jox ndigal ki nga xam ne moo di Sëriñ Xabaan Mbacké mi nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm si wàllum jàngum alxuraan ak daara yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bu sell bii di Touba ngir mu daal di yëgal askan wi nga xam ne ñooy yeewoo si dëkk bu sell bii di Touba ak fii si biir réew mi ak bitim réew ngir ñu amal ak jàngul alxuraan ay wàccee kaamil si dëkk bu sell bii di Touba ak lépp luy jàkk wala jumaa bu nekk ci biir réew mi jeudi 15 juin 2023 nag lañ koy daal di amal lool yi Sëriñ Mountakha moo ko jël daa koy teg si loxo Sëriñ Xabaan Mbacké mi nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm si wàllum jàngum alxuraan ak daara yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bu sell bii di Touba Sëriñ Mountakha nag lim si jublu mooy yëngu-yëngu yi nga xam ne amoon na si dëkk amoon na fii ci réew mi ak yeneen manifestation yi fi amoon ba ñu bari nag jot see ñàkk seen bakkan am ñoo xam ne nag mu jural leen ay dégâts de matériel yu bari ngir ñu ñaanaat yàlla nag wàcc ay alxuraan tuub toroxlu ngir jàmm mën a del si wàcc réew mi jëf ju am solo ji nga xam ne kii di président Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp daat na koy amal démb bi nga xam ne demoon na foofee ca siège bu Walf TV ngir nemmeeku leen si ay jafe-jafe yi nga xam ne nekkoon nañ ko niki fan yëpp ginnaaw bi nga xam ne nag dañoo daal di coupé seeni ay signal ñoom waa Walf TV bañ lancé woon ab cagnotte ngir sénégalais yi mën ne leen jàppale ndax bi nga xam ne nag dañoo daal di coupé seeni ay signal si njiital Cheikh Niass dafa waxoon ne dafay yóbbu chômage technique ñi nga xam ne ñooy liggéeyee foofee ca Walf TV loolu nag waral ñu lancé woon ab cagnotte ngir sénégalais yi mën a fësal seeni njàppandal ak seeni participation si télé bi di Walf TV ginnaaw loolu nag dañoo seetlu ne application bi di Wave dafa daal di bloqué boobule compte ba nga xam ne waa Walf TV amoon nañ ko ci application ba ginnaaw loolu nag ñu teg ak kees foofee ca siège bu Walf TV ba sénégalais yu bari nag di dox ak seeni ay tànk dem di joxe seeni participation ngir jàppale ko waa Walf TV ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany jiital gëm sa bopp nag daal dina fay dem démb seen journal bi nga xam ne seen premier numéro journal bi di Walfadjri nag moom Bougane Gueye Dany mi ngi ko daal di jëndee ci somme bu toll ci 1 million donte sax journal bi ñaar fukki dërëm dong lay jar maanaam 100 francs moom Bougane Gueye Dany nag daan na koy jënd ci 1 million francs CFA lépp ngir jàppale leen ba tey moom Bougane Gueye Dany nag daan na yëkkatiwaat ab somme bu toll ci 1 million francs CFA muy mbokk yi kon mu nekk 2 millions daal di koy teg si loxol njiital Walf TV di wuyoo si turu Cheikh Niass mbokk yi di leen jaajëfal di leen wax ngeen wéy di abonné tey activer cloche de notification bi jërë ngeen jëf. AVS TV seen YouTube bi lay jox ay xibaar yu wér te wóor abonneel gaaw te activer cloche de notification bi AVS TV à vos services.